bokk murid yëpp rawatina waa Touba Ca Kanam yëpp jëmm jooju jëf yi ñëpp maas ñaanal ko yàlla su borom xëcc aw fanam waaye yokk ko wér ak tal ak suura jaamu yàlla bu ñu mën kon suñu maam moo dañu si doon ko àggale jot ñu Touba Ca Kanam digg fii nga xam ne jëf yi dëgg Sëñ Tuubaa rek la nañ ko saytu ak téye ko téyel ko bu liggéey ci Sëñ Tuubaa liggéey bi nga xam ne moo aju maanaam moo tax mu indi ko fi daal ndax xam naa di jëm ci fii kon nag képp koo gis soññee ngi nii tàbbi suñu bopp ak ñi bokk kuréel bi yëpp ñu ko yéene góorgóorlu nga xam ne jëf yi jëf la waaye du wax bu booba bu loolu am na lancement boo xam ne ci maa ngi xalaat ñu lancé ko ci ndax lii mooy gën a pompe yi nekk forage yi yàqu yi te daanaka réew mi amu fi comme ñu ko indee nii nii gis Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Tuubaa daa war a gis Sëñ Tuubaa ci waaye ñu ñaan fi bu ko wut machine boo xam ne day gas forage ñu xalaatoon naa xalaat boobu waxoon naa ko fi kuréel bi mais nañ wut machine boo xam ne day gas forage dëkk yi nga xam ne dëkk yi njabootu Sëñ Tuubaa ji la ak seex Sëñ Tuubaa yi taalib yi mag yi xam nekk ci àll bi te amuñu ndox bu ñu naan ñu waxtaan ak ñoom dëkk bu ñu dem waxtaan ak ñoom kat bu bëri ngeen jox nangam hectare yooyu ci lañ toll Sëñ Tuubaa ndax toolu arab bi daal bëri waaye bu amee toolu arab boo xam ne ci lañ toll Sëñ Tuubaa Touba Ca Kanam dem ndox war a bi def lépp ñu gas forage barbari ko indi semence am liggéey lépp indi ko ay techniciens yoo xam ne ñooy liggéey ba su ko defee waa gox boobee di ci liggéey saa bu ñu demee ba liggéey bi sont waa ñu ko récolte ñu xool ko def ñetti xaaj benn bi ñu jox ko ñu ko liggéey ñoom muy seen ak ñoom ñoom liggéey loolu xam ne xale yi duñ taxawal duñ fenn bu fekkee ne li des ñëpp ca tool ba muy jiw ya ak la ñu aju lépp lépp bis ñu indi ko Touba Ca Kanam mu liggéey suñu tool dëkk loolu xalaatu naa ko ci xeet bi nga xam ne mooy suñu kilifa ak Touba Ca Kanam yëpp rafet bu baax a baax nag taxawaay bi li ko waral nag mooy dalal machine bi ngeen di gis muy ab gris nag bu ñu ko waxee machine bi nga xam ne bu ñu def pompe wala ñu koy génne moo koy taxawee te nag muy loo xam ne ñëw na ci waxtoon ndax daaw ñuy defar forage yi daanañ jàngoonteeg ay gàllankoor wàllu bu mel noonu kon alhamdulilah am na mbokk moo xam ne dafay liggéeyal yàlla te bañ koo xam ni ko yàlla waxee kon ñu ngi koy sant bu baax a baax yàlla ko yàlla doon leen fay tey di ñaan nag mbokk yëpp rek ñu bàyyi xel liggéey bi gën cee góorgóorlu gën cee soññante di ko tàmbali suñu bopp sëñ bi nga xam ne moo ko jiite waxtu bu nekk mi ngi ci mën nañoo xam ne sax moom bokkoon ci ñi collecteur yi gën a mag ci la bokk ci Touba Ca Kanam kon na ko ñëpp roy ñu liggéey Sëriñ Tuubaa la di wax rek ne xëy na nag tey jii li waral tey li waroon liggéey bi mooy dalo ma sëñ bi dañ ci yokk tamit lu am solo la mooy na nekk jumtukaay boo xam ne Sëriñ Tuubaa koy moom ñu fexe ba mu nekk jumtukaay bu mat sëkk boo xam ne bu ëllëgee dëkk yi manqué ndox te jege Touba te dëkk yi bokk taalibe yi ni nga ko waxee rek ñu ngi dox noonu ndax loolu dana am solo lool kon daal ñoo ngi sàkkuwaat ci bokk ji yëpp ñu ñaanal mbokk mi di nga xam ne yàlla rek lay seeral jëfam ba tax mu sàkku ne bu yónnee te bu kenn tudd turam kon nañ ko xamal boobu secret te bàyyi ko yàlla mu xam ne moom yàlla jënd telu suñu ko nga xam ne moom liggéeyal teg na ci bët baax a baax Touba Ca Kanam gépp la ñuy gën a bég di gën a takkuwaat fas yéene jaay war ak Serigne Touba ci ginnaaw say bi nga xam ne mooy suñu kilifa déblaat ak mboolem ñi ànd bokk liggéey bi yëpp sama tur ci jëwriñ dongo yi ci turu dongo yëpp turu kuréel yëpp ñoo ngi sàkku ñaan mbokk mi tey di yeesal pas-pas yi ak laxasaay yi di liggéey Serigne Touba ba nu koy fekki yàlla nañu ko yàlla defal ñaan ko suñu abibu di ci woo mbokk yi yëpp suñu tax yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama